alhamdulillahil karim zil minan ala siqali bi furudin wa sunan. man maay Serigne Fallou Mbacké mi nga xam ne mooy jiite daaray alquran ji ci complexe Cheikh Ahmadul Khadim bi mu agsee ci Cheikh Mouhamadul Mountakha nag ci la yàlla dogale mu melal ko nii mu ko melal bi mu koy taxawal nag dafa jublu woon rek tabax ak maas defar benn génération boo xam ne bu ëllëgee ñoom ñooy taawul liggéeyub sëriñ bi ba du laal suuf bëgg-bëgg biñ ci am mu ta mooy di ko jàng ba mokkal ko ba mën koo bind te nuñ ko xool nañ ko daan defee nag soppiku wut mooy dañuy jàng waxtu ya mag ña daan jàng maanaam dañuy jàng suba ngoon marax njël nga xam ne bis bu sekk danañ jàng lu mat 10 heures de temps fukki waxtu masalan jàngalekat bu soxor boo xam ne day teg dong yi ay mettit yu metti loolu itam dañ ko fee tere gu leer nañ ki fi jëkk a wàcc tey góor mu tudd Cheikhouna macha allah yor turu sëñ bu mag bi loolu itam meneen mbir la ndax sëñ bi muy dalal keroog donga yi ñaar ñi toogoon ci kanam kenn ki Cheikhouna Ahmadul Khadim lañ ko tudde ki ci Soxna Jaara ki njëkk a wàccaat ci góor ñi itam Cheikhouna la tudd ca góor ña ca jigéen ñi am na fa koo xam ne moom itam wàcc ci ñi fi dale baa laa wax ci ñi nga xam ne keroog bi suñ bi nee baa ca lañ njëkk a wax baa ca la ñuy def ba tàbbi ci de moom ba ca jiitu mooy suñ bi joxe ndigal loolu nag ci sëriñ bi la aju suñ bi mooy seet ba xam ne war nañoo dolli donga yi mu ne nañu dolli donga yi sant leen ak gërëm leen te ñaan suñ borom Cheikh Mouhamadul Mountakha suñ borom bàyyi ko fii ba yéen yii mu àgg ci kanamam mu fekkee ci lu bare bari yomb na suñ borom maa ngi koy ñaan ci barkeb Serigne Touba mu defal ñu ko wasilati li maliki rafi'i muhammadin khairil wara shafi'i